ami, ami sungna cura, ami, ami sungna kanto, ami, ami sungna cura, ami mistinginyo, kamaradas punjura, ami mistinginyo, kamaradas punjura. Kainak juga nyut. Jadi doi nuar. Jangan. Kain. Kainak juga. Ya perlu bak pulang. Kain. Tunon gede frek di mokol. Sama kharit kain. Bala mo lay jox len dang moy feccal deng de acci mou lay ci guiné waaw waaw mou lay ci guiné khous mbadan mbadan ndepa ndep khous mbadan mbadan doyna yow daan nga fep kam kay am kay waaw luy xéñ yama Yama. Betmo. Yef ci day bu yagon nak. Bama man rek duggal sama bir bi ma sante. Papa. Papa ci lan? Bawam. Mam bawam lan? Wa jall mu ni sa ngamu carbet yi nga am bongo. Bu romba mu ni way. Jankha. Fatol nak yo. Nga dala ñu xaar. Wa ñu xaar ci ngat. Mu ñu ko tibal. Yo tamit xam na ma togg barawul nga bëgg ma yak yakatu ko te yow sax eh dafa doj xamna fi nga jëm neema rek nañ xaar borom xam xam bi waw xaar da nga mer mani meruma dama xif eh eh kay ay sa la xartir mani bokal ma dal bo bëgge nand da ngay concentré wu ci sens mooy bu ci nek nga jox ko signification am réel su ko defé do am ben problème quoi OK bon oh ngañ demba tu perds ton temps way toi si je t'attrape tu es mort yo da ngay ngand lu parce que tu as la chance d'avoir tout compris Eli les enfants vous vous lavez les mains et on passe à table d'accord non j'arrive bon affaire bi c'est simple man na la ko tojé rapidement mais fu nga guéné sa xel ci tiot bi quoi D'accord. Ok. Tout corps plongé dans un liquide reçoit de la part de ce liquide une poussée verticale dirigée de bas en haut égale à la force du liquide déplacé. Ok. Bravo mon fils. Est-ce que tu as compris toi? Oui papa. Ah ouais. Alors vas-y je t'écoute. Tout corps plongé dans un liquide. Ah toi, voyons s'il te reste quelque chose. Tout corps plongé dans un liquide. Allez vas-y. Si tu sais la suite, tu as la paire de chaussures dont tu rêves depuis une semaine. Tout corps plongé dans un liquide en ressort mouillé. Allez, on se lave les mains et on passe à table maintenant. J'étais sûr que tu perdrais. Toi, tu restes manger avec nous, hein? Merci, tonton, mais bimo ñëwé ba légui agugu ma kër té sama papa la réel. Ah. Alors file vite mon fils. Tout corps plongé dans un liquide reçoit de la part de ce liquide une poussée verticale dirigée de bas en haut égale à la force du liquide déplacé. 39 800 francs la paire de chaussures. Mais où est mon livre? Il était là tout de suite, il ne faut pas avoir disparu comme ça. Quand tu me l'as comme ça, ton livre demande à ton ami. Qui quoi? Ben Demba. Il faut deux fois là. Mais qu'est-ce qu'il y a à toi?
C'est plus que toi, mais Mandou Massati. N'allez dans l'eau ce livre, après qu'on m'aura interrogé. Tu le connais bien, il commence toujours par moi. Ouais, rends-moi mon livre, je te dis. Mais, que signifie ce vacarme? Ah ah! Ngandiamba, debout. Dois-je comprendre que tu n'as toujours pas de livre? Bien. Mais tu n'as pas oublié ce que je t'avais dit. Donc tu n'as rien dit à ton père? Si, monsieur. Prends la porte. Et dis à ton père que je ne te recevrai que quand toutes tes fournitures seront complètes. Je regrette, mon garçon. Tu es un bon élève, mais tu ne feras pas de miracle. Moi non plus, d'ailleurs. Wayo lan la yow dama tewone ba dekki wala lan dewo dekki wo worna kon loy tere xali bi mu ñew nuyuma xolal xam nga luma lay yegal ngay def ak sa xol gi nuru ak hamburger nang ma moy toan ça va jikko ji delo seti nak na dafa xey rek wutati liggey te amuko. Dedet wallahi tubab bi dañ ko dakh dakh e balma de xawmo ni yaangi fi ayo lo fi def waxtu bi dañ na dakh ayo wayo lo sire kon dal ñoyem atté mané contre maître ba dakna xamna ni xel ni liko naxari moy limako jotul nexalam waye man yalla rek la geu yow nak lutax ñu dakhal xamulo lutax xamulo ñetti professeur dakh nañ ma anglais histoire ak prof mayor math physique ak chimie tay ma ñew xey prof français bi dakh ma té papa li yeb waxon na la ko waye mané ey xol ces professeur dañu dofal lan ñom xamnañ limay daj pour dundal la waxatuma la ko fayum lias bi dedet buñ ko xamone dañ la may sa affaire xam nga luma lay yegal demal ba suba ma ñew set sen directeur c'est tout suba lan sama fourniture nak xam lo sax lu muy jar wa yow eh xol ma xol ma xam nga wax nga deug gis nga kilo tiep gi may indi fi nga nan ko dindi ko won na muy jar ci sa put yegg sa xol ngeen mëna wax moma gënal sa école bobule deug nga lima la wax da nga wara wax ni sama école amalu la importance ndax musuma jëndal ben crayon bi gëna touti eh ci biti bu la nexé mais xam nga ni ma wax deug ba jox ki duma lakku bonam boye sen dom nga ray sama yon nekkusi yow eh lula ci sa da wax nal deug kon deug dina la ray di ay ko bi la demal ba sama nay yow sen day la yow am nga chance mo la jappon tay nga xam du dañ la daxé xol han kër gi doto fu djuguti ndax yalla doto won na ci kër gi xaram bi nga don ñu wona don gi ma nga doore ba nga takké ñaarel tek si nga tel ñu la doot na la nga tek si sa ñentel mu jural na kër gi ba fess tel compondeuse dama na la jël sa matu kay la naxari teggu ñala ko ci xam nga sa yaram day xassam si de na la sax lal parce que tekki wulo gis nga de xam nga yangi joy ci sama loxo lal kharam
yow nga ne ma fofu nan bik titel nga ma sax ya xam nga sam pap la tagon da nga yakam duma la japp guju bi bandu ci cinema bi ala gi te rek tina mané ki suma ko bëggon def dara def nak ku demb ah da nga yakar ndar xam mo li nga nekké han xam lu ma la yëgal sangu jil nga julli ndeki bu fekke ni dess na fi te nga jubal école de nga lima wax han bo dama nga wax sen directeur ni dina fa ñew xam nga ni koku du jëriñ dara papa ndax ma démé duma mëna dugg class way mané la nga dem ci directeur nga ni lan yow da nga dégg lu mu la wax ci mbir mu tollu fi jëlal sa doom nga téss lu xam and ak mom ci directeur école bi nga waxtan ak mom nga neen ko délé eh sa kanam gi ne délé ya may jangal limay def yow li nga xam sa tous yow papa eh dafa am doyri ah dafa nakari xolal rombo ma ni wala ni nga jël sa bagage dem jangi dot wala ma nga di ma dal kom jam dafa tay ah waw bo nekul jam lo don do set di nga gis ah lolou ngay bëgg xam waw waw ha da may jay ni waxam ba nga ha say ay dal legi waxam ba la jur li la dom nak di jeriñ bayam tay la lay won luy bay di jeriñ dom xale xidi ma ni yow dotul ma rek say ay ma rek yow la tay la lay won nakala way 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 bay len ciowli ni ñawna ngir yalla bay len ciowli ani suna kontam mais kedru ndey tiadi dama ndey tiadi domou gumba yele dama ñu leer xana bi yawan sa yele dama re ko di yawan mais mom la ci mo sen place la len rom sayene wallahi wallahi sama ko wallahi sana ya ya tut bax nga trop mais sœur bi mom yorotuma ko ko anam dang ko sand vraiment mom yorotuma ko ko eh mara la la eh wa ra ko wala ngok day yalla lu pa bi la la mara lan dalal pièce ci bourse bi la ah ni daloko ba pare allo da cena ba ana day jabi day jabi nampa may jabi fo non xana gisuma ken ku romb suñu bor bi ni dede dañ ma don sarax ci taxi be may jabi xana xamone yaay suñu geut waro dem fenn dañ ñoo war di jégañ waye du neena dañ ma don sarax ah dello ko safa mais nak sama xarit bi dang koy bal quoi jottu ci laal dara amal fi na ni tagoto dal parce que sama gaay xamnu ci luma nek yow ko la wax ni man beug na and ak yow mais lo may jaay nekhal nga may jaay leg yow yow sa gaay nga wax ñan la faq man ni comme man fa lañu nek yo yaakar mo wax lako kon nga nuyu ma sa faq man wa rak taxaw alle go bu ciow ci nan tam bu ndame sama gaay di non contant ci xam la dal di non beug ci xam la wax mo fuñu ne ba pare faqlan deku way faqman sorina kay na dañi dem ba koloban ci dama fofu man nan la le la gaay dundu bi ni dundu fofu boko meuna deku nga tok boko meun deku nga dam sa yona wa nice xale yeb ben lañu niñu ñaan rek
nga tel ko gis kaba wa gone yi nek ci mbedd mi te te yama len gëna xam motax muy ñaan ci ndimbal ci yow amul problème wa mané ma faté wu lo tektal yi ma faté wu mo dara ni ñaan dal mu baña dajé ak gune yoyu sen dund dafa metti lol bo ci xasse be dug da ngay defar pour meuna am banex ba yene say do am ben banex mais nga ci japp il faut mu am nit ko la fa jeli mba ngi taxna do motax manela pour am loy tit baxna kon jam ak jam rere ja be suba garde jangal mo gor nga balma de mais ya ñaaw wa mais ni mu dem ni yo xolal ki ngay rey mat na la baaj wa gel yow kan laaj la nopi yow yow koy nan gel rew be na mais tay dox ñu ciir ndey dox ñu ciir baay ay papa ya nga ambal leen ah yow amo ndey amo baay mo gor kun faya kun mama sax man wa mer dara jangi ni faqlando ngi ya le yeen fi ngeen di dund lo yakaron ay galay nation faq manga faqlando ngi bul dof wa mais fi ken neku fi sax ga yaangi sibir bo rew wati bes dan lay saketu mais fi nak bul yoy yoy de so ner gaay dan la koy def de wa mais c'est à dire xolo fi rek wa mais qu'est-ce que c'est que ça lire là kira bamay wacc bes lama ko gaay tero mais yo am nga sante parce que amna ko andal hey fo ci wa hey ki moy dembis ki moy tie le malien way do tagi sa derew wa mais ablay bi nak mom kancholi am problème dembis kancholi ki ci sa fi le bokan lan koy respectant nan nagaj bi na la kabul ma enel ben problème yi ma yane so fi bëgg yaag da ngay dégg xolal conseil yi ma la jox yi ma yane amé xolal dama bëgg nga dégglu ben affaire du ma sanga ka do sama pa ok avance ñu dem fils ablay bi and ak mara moy kan amul topo mara ko géré néna ko wër la da nga bëgg ñoo gëm lo science bobu lélé da ngay sagan sa job ko ayow xaar sama xol action bi nu dawe fi quoi du lieu bi nga amé n'importe qui mo fi intégré hein tangu xol nga ko way dembes ki moy tangu xol dembes school boy la amul ragal way man lumay tek ci cool man cooluma ya dembes awma ci intérêt hein fi règlement bi la war nga mako meuna nandal avant muy commencer eh maraay ma ngi go way fi ay aliéné rek ño fi nek eh fi so jëm yow way koku du sa problème eh kulen way gaay yo xana xamul la fi tugal gëndew la fi kon xamna yow la wara xaar pour nga jox ma ndigal ma dem xam lo ko yow way go shoot way damen gaspar buñu mëna soulé tang xol kenn ku nekk tari fukk li xlass ak dañ ngeen sané ko ko ñam yeen da ngeen dof yeen ñepp da ngeen dof man duma criminel way bi dafa grade war nga gis num ko def eh dambis
bon ci bi mo roy tang xol waw e demis kay fi yow wa mais yeen lo leen beugati nak yeen e demis ki may gramu xabatan momay chef dili ma top ci mom gayen bi nga kil mo gënon dekkel ci groupe pakmani amul pour gën ko jëndjoros kon ki may sen yalla bu ndaw deglu ma rak ndaw do do tuna ci sax e ki may demis way bi mo gënam mo ci gay man suma rayon duma ko ci méré demis marque nga ben point yow la lay def yow xale bu gor bu gaaw joy ni yow man dig ma ragal lo man duguñu dem kam ak yow lay xaar kuy kam ak ñuñu dem bu xaar lo chef bi wi me yeen ñaat chef ngeen fi am so joge di ng ko xam wul yaq bi kam ak moy big boss me yow da nga am kon da nga bëgg wax da nga am jëkkal kenn ci gaay top ma dalal rak xolal bul dof xam mo ngi ci bir yow lay xaar moy borom daara ji cool okay ha bayam jamu waye joker ale dañuy taral suñu gan bi ndax gaay na lañu jar nako mara rek la business yow ñu ñew comme boy dembis sa gan c'est dembis waaw dembis la laaj lolou yow parce que julit la te boudé sangara la douma ko nan joker waw kamat na weur kabatan waaw kama lan nga yow man julit la lo tey sa loxami ka sangara nal kancholi waaw kama lan nga yow musulman la nanal mara waaw kama ya sama serign ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah astaghfirullah dembes da ngay nan ba nga dive nanuma kajole alors samara boy buma neex nga yow bu ragal dara ñun ñi ñepp ay julit lañu rax ci dolli ay waliw kamil lañu sangara bi ñuy naan
datu muy yegg suñu put newlay don saxar si moy saxaru aljana ja xeccel ñandi ngay nga fa lay jaye fay père ngay fi ki kala ngay ko bess la xam ko fi just kamen bi la ñaari waxtu la ko may pour mu don ancien suba ngandalay don xeccel ki mo lek nañu aljana ja def ko nangana ak reey doon len père kabar bisu tour rosa bal ci kaw yow mu yoxo sok mom comme dafa dagale mara dor ko bon bi ma yow ma ñew ay suma do gidal nga ma wayo li la def degluma xam nga ne man xamna lu baxew waaw ya suma do boy bi bes bi ci bir dembes xam nga ko bu bax waye xawmoko wayo mané bul top kon xam nga ay param yow boy dama bëgg fenn lo wala dama né xawma len xawmako non grawul père boy bo wayo non fuma la la bi jip grawul yow lan mo la jott xana dama damay wasin fi ak ñu mel ni amad katan mu la yob hopital ha amé kon tokker du galu kamak da non la xasu mu xabatal la man nan la lokon nak dafa firé bo mo da kay xale bi dafa mol so amé ay yitté yoy doxi nga dem doxi ko aw du jip xale bobu interessé wuma ay yaba kay ta diñu ay yarma kay ta diñu manga ndangin kapi pou na konsu no ta sufri kilay kanada ana gaay ñeppa ngi fi yeeta ma degul leena bu baax mu xabatan tay plateau nga jëm yobale len boyu bes ci andal ak ñom kancholi ya gérer pression bi mara ya tang xol yena gérer ciot bi allez golen ok kaw Joker, bu sori kamo grand xolal ma laxas bi de ba ñew legi entrez salam aleikum wa aleikum salam dem non la ci pap dem ba jallo suma rak la ah jallo wa dafa genn way newon na ma du yag wa ndax mën nako xaar wa bismillah mën nga to xaar ko ha
gay trop balé mon na ci tiagal buntu auto bi do teju bi sans Mega, ni jarul ubi. Bola bob. Eci, sekarang. Madam, kamu serah kau sah frama jenuh. Sudah sudah aku gini, lahas banginyo. Madame, dis-moi, madame, arrive. Mais tu m'emmerdes, toi, en fin de compte. Alors, ça va? D'accord. Je vais là, c'est Angel Joe. Angel Joe, tu vas tout droit. Tu vas aller garder à droite. Tu vas dire que tu vas un point. Bref, voilà, tu vas nous là. Ok, merci. Je n'avais pas fermé, mais dembis tiolé na ala fakk man bi moy doni mak kele ken duko japp wa mais ki suñ ko képé daf ñuy yolé parce que xamna fakk lan ku am fit la man wolu nako ki du ana yow dal tu as l'air de bien tomber amna demba ngay ma jele won mais xar tax yow tamit tu as l'air de bien tomber parce que man sax dama la soxla won ça ne te dérange pas que je fasse d'abord un crochet au supermarché non j'ai le temps Ni salaxu ñepp ay satch lañu bima lay wax ay ñu ni dañ ma daxé école ñu daxé école ndax lén parce que sama papa am lu mo ni motax ma don yalla wone ay livre mëna mon sét ci la wax ko sama xel dama ci wor non xam nga tay yoko yépp ak sa papa bugul da nga xam sa mokal dal
Voilà. Bune ma fi ben yon sa fruiterie. Ah, Pamis, dama ko visite sama bureau. Fokk na sama bureau, sax bi tam ngi lay xaar. Ko yakana sa papa la. Le enfant, il se décide à me poser ses problèmes. Salf, na nga def? Sonn ak jaxle. Xamna lepp waxtana sama turandor salif dama ko fekk ci mbir mi ñama torop dama ko fekk muy yelwaan ngeen muy yelwaan la la wax wa anu ñu ma bay sama bureau ba xam lu lay man fi xam na ko kon dem na dem ndax lan wa yow da lay bayyi ba nga genn mu dal na ñu les dem ndax lan ñetti fan ngi ni ñukay wër jogal sa bi OK nice deug la boy Davis amna problème waye grand kam ak tay journée bi neexna alors yeen nak sonna ñaari litre yi de ci way jibar bu neex ni nak moy tante 13 amna arrivage gëna bisaw Waay grand kamak waay ñun tay dañoo jobé sonu quoi instant yi dañoo fess bi bëgg dé man 13 la ci jotta def mais sama waay mom 8 la fess quoi xalama jox la affaire bi nga xol grand affaire baangi ha tek yaa bisu tapi bi yow man ngeen di wax yépp waxumako dembi sa ngi ni ba tay ñewugo suñu fini lé choy nak ngeen nek fi di yap ak kaan choker lolu waxon nako paré tam nga luma wax nga jëm wax lo ci tek mais xam nga ni lako may bo biru won ba ci sa nopi na la sap sap boy dembis ken kep ko jantal boy la te du wéjé et puis buñ ko képé padre am lañuy jëli parce que boy la amo daro loy ragal et puis yow waro yel wan sax bis dina ñew nga sant sama waji dañu gëma te mu len dimbalu dara du sot wa ñaata gumba ñoy nek fi ci town bi tay demal sen bop néna la amo daro loy ragal top mo bis bo mo topé dina mëne défar say waji bu contane ci yow xam nga et puis ko mal ko diggal eh taxi am dafa rafet sax nga dembis mi nu mune tan dembis ngañ dem nga ni way dembis eh ko yo turum de gën tan yo sey fo ñu wutal tam chingas di chingas tudal na ko chingas kon chingas C'est pas mal, hein, Chingas. Chingas, sur vous, mon nerf, là. Chingas. Chingas. Kinyan nga laaje ni 15 nga wala laaje eh li nga laal fo le bernu kamak gan gi chingas la tuddu man mako tudde chingas chingas wa kay fi yow fakhman amna mbekté di len présenter chingas Dembis kay fi yow musa gis mu melni také gel bi la bëgg nga baye ka ak mom bu ci wax dé mara lutax nga xalat lolé yow wa lan mara waxu le da bu kep boy bi non lan la la wax def mo ne bu de da nga bu won boy bi jarol ma ci werante xalat bu nice la wax fofu mais grawul
dama indi bolé yeen ñaar ngeen live mais ku ci tray morom damay dag bop bi ok degul leen ma yeen dembis man kamak raw faxlan namé nako premier prince faxman lolu lañuy fété tay man koy bendalé ci ngeuz ci kay len bon gars affaire fi ngeuna fofu hein wa li mo su dossal re tek len fofu pas double compteur lolou def nako ba pare li nak ñaata nga ci bëgg 200,000 francs 200,000 francs ah lolou duma ko man xam nga la lay man duma wess 50,000 francs 50,000 francs wa 100,000 francs boko bëggul eh gars jëlal affaire ngeen japp ci sarène xagaaw wax ko baxna légi kay kay e pa double double kay ni pa double double yo da nga mënul wax papa oh oh pa double double ñewul ñewul 100,000 francs yi nga joxe pour grand mu xabatan la ñun ñent lañu war nga ñu jox ku nekk bas bas ku nekk yow xam nga ñu def suma loxo bima joxagn ni mom ngay topé ñafu ci biti and ak ñom deglul jeexagul desna bas pour bourdjende biñu yombalal job bi bourdjende moy lan ci ay policier biñu yombalal job bi ah police mom ngeen duggal ci suma mbir xamna nonu mais fim neni daxal ay def su ko defé nga ti ngeen tey bu ngeen joggé fi man jamana ñoy ma delu ci suma mbir eh my grand comment dire ah ça va boy ça va bien yeah mais qui kan la grand magne yeah boy yaangi ci comme de kancho wow gis nga tayji kep kuma feluma dagajula deug la te tayji amul dara luma wax tay boy na ngeen def xale yi wow père kaba ça va bien naka ce journée bi tay ba jallna ouf tay nak da ngay waru dafa deugar keug ay saaku xolom la sanjafu tay su mbaga yepp ngi metti eh gars top to len père kaba ben affaire mu dem lelu ji jere jeuf suma dom wa may yow la moy suñu programme demé sa xew yakar na na demé ñu ñoy and waye togal ba kam ak wax lako fils kay fi waye yow kay bal ma nga né no touristes damay faté tout temps sa tour man nga man dembis la tudd mamay prince fakhman prince fakhman wa mais sa tour deugantan nagal wala père bo amé lay topato nga dem gaay rel la sa affaire ta nga dem père kaba dad sil fi yow fils sen journée bi nice na tay de xolal sa tiaxani la bu nga tek ko fele da nga wax ma papa boy dembis lan la la ciébal way joxuma dara ne suma xarit la ñun lan lañu ci yow way yeneen suma doom way yeneen suma mbokk kon nak teyal papu boy bi amul won pour baye doom mu go bu doon nice pa la doom du doon fakh man deug la ok waw yow bo fi wéjé dama lay ku boy man eh rak xewal ngok da auto bi da wona mëna mënul tejju way yop ko mu séjaan nakata ñankar gi dina tejj ok boy mal na de Tata Okay, mon.
taf taf mi gaaw wa dem na fu dem du fa yag de Prince, xana da nga dof natcha lenen luddul di wayaw xolo koku amul problème du ma res affaire ay nare jaay ma yow dama yakamti yow xana da nga mënu jaay wala lan sama rew yow da nga mënu dam dank xana yow koku li sayon yow mi ku yaredu ko nga ay xolo ma salade bi dama waxul ak yow sax xol ki mo li fi jitu quoi da ngay def nank sino nga dem nar jaay ma fof ben pax de mouchoir wa jaay ko ndax man dama ne sima kayit Merci way. Le fils, gis na gold mer bi han? Ban mer? Mer bi taxaw ni. Est andal ak ken? Non man, kessa la taxi lay wéet fumu tollu ni. Ma kon du changer bayma zéro ko ki dama koy dévaluer. Amul problème. Sayel boy. Ma lay golu fe han? Changer. Ma lay golu. Thank you.
jexal ci ngeus bala ngay tok fofu di joy jugal ko ngeem keur kaba jing jing ke nekku fi mo fi sa ste di mulima ay ñun fu ñu jëm eh chingas chingas ba pras ko set li nga grand kam ak rek la yakam tegi kan affaire bi geutal ko mu door bopam ci mur bi deew fakku man deug la de jomul kenn ci yeen ñi taxaw amna ay fakku man fi jotona sul waru mëna ta ngeen décourager suñu life day continuer jël leen pen ngeen gas kam fele am fuf suñ ko fa pancholi top mayo salahas bi ñu and wa légui na amul problème dañ dem souli grand kam ak bu paré affaire bu ma régler ko yang ñu man seyna hey taawul fa jëm hey mais boy du ñu ay pègre bet nañ ma quoi mamé yow ñak taw di nga wax légui foko tek bu burjanda ñoy képp ñu fi légui ya koy res mais babu wax na dëga golul leen man maay golé mais yow mu la taw fa jëm demis gagn jëm ba papa gagn anduma ak police ngir jappalu la gagn suñu dund gi ñu nekké dara jaruko
sa yaay nam na la ak wa keur ga li sen wa classe ñoko jënd jox lako ngañ dem bëgg nga xamni lepp luma la jappalon bayil na lako ngañ deug la ni da nga tollu ci ndaw waye bës bu magge di nga xam li waral li lepp Koi ta dinyo dinyamai, abu sukun ta kuda.